salaamaaleykum sama gars yi ñu leen di nuyu di leen ziar am mbégte tey waa la yéen tey ci beneen vidéo nar wax ci leneen ci Mbaye Diagne ak ñi nga xam ne mooy waa Jaaraf noonu amal match barrage Coupe CAF premier tour yi ñu daal ci am ndam bu leen fàtte yéen ñi nga xam ne abonné ko leen chaîne ngeen abonné jox leen xalaat ci commentaire yi am vidéo yéen di nga njëkkee ak félicité ñi nga xam ne waa Jaaraf ndam li nga xam ne am nañ ko tey ci kanamu équipe bu Nigéria bi ñetti bal ci benn mu nekk ndam loo xam ne tam rafet la ci aller bi war a des nag match retour bi nga ko football fu la ci Nigéria en tout cas ñu leen félicité di leen wax eggale Coupe du Champions ak jàmm ba am ci yeneen i ndam ba ma dem bokk ci phase de poule yi daal waaye ñu koy ñaanal tamit li nga xam ne mooy waa TFC Teungueth FC tamit ñu koy ñaan ci Ligue des Champions mu dem tamit ba qualifié li nga xam ne moom mooy ci phase de poule parce que club sénégalais yi gëj nañu bokk ci li nga xam ne mooy phase de poule Ligue des Champions ak Coupe CAF en tout cas bëgg nañu gis suñu club yi ñuy football comme niñ ko yeneen club yi ci defee ci yeneen réew yi comme ay al Ahly ay Zamalek genre nu waral ñu ngi leen ko ñaanal bu baax te am nañ si yaakaar si ñoom ci année bi bu ñu jógee foofu dañuy wàcc ci nga xam ne mooy Mbaye Diagne ci taxawaay bi nga xam ne am na ko tey moom ak club bii di Galatasaray ci match tey bi club ba dafa gagné ci score bu toll ci 4-0 Mbaye Diagne daal di triplé dugal ñetti bi nekk loo xam ne nag nekk lu rëy ci attaquant bu Sénégal yi bii di Mbaye Diagne gis nañ daaw difficulté li nga xam ne amoon na ko dem fii bi nga xam ne club rouge amul fay ay jafe-jafe ñëwaat Galatasaray ñaan dañ koy jaay duñ ko jaay ba yàlla def mujjee reste ci équipe bi gis nañu fa nag mi ngi wane boobu bu baax si rawatina tey jii nii daal di amal li nga xam ne mooy triplé dugal ñetti bi ci match tey bi ñu ko ci félicité bu baax a baax ci fàttali bi mooy 6e biom mu dugal ko ci saison 2020-2021 bi bu ko ñaanal mu continuer noonu dugal ay bi yu bare daal ak yeneen attaquant sénégalais yëpp waaw kon lii la indiloon tey sama gaay dem yaakaar ne bëggee ci bu baax a baax bu leen fàtte amee vidéo yi partagé ko joxe sa xalaat ci commentaire yi abonné yéen ñi abonné gul di leen jaajëfal bu baax a baax